bismillahi rahmaani rahim dama ne yow saa xarit lu leetee doyloo bu wér li nga am te sant yàlla te xam sa dayo dal di fa yem. am fukki mbubb di ñaan am mbubb loolu du ngor as gor dafay doylu sax ci sant sàmm ngoram. wax nit sa aju mu siiw ñëpp xam te nag du ko faj loolu jar na noppi ba doo wax kenn aju mu xam. yàkkamti ak bëgge ak ñeetaane mooy li waral nit jaay ngoram jënde xaalis fàtte bis ba nu jëm ak dëkke seng te jël sa bët bi teg ko ca kaw borom étage ne ñoo ngay toppandoo bëgg dem. doo dem te doo baaxle doo am say mébét abadan ngir sant moo jiitu ndol leen sant war na ku gëm. foo gis ku sol ay mbasin yor ay oto makki kër saw fitna tëf kersa ak jom dañ ci yow nga wedam. am jërul di nawee nit mbir ma jar di nawee nit moo di jub sell biir ak bitti fa mën a jëm. kenn mënta ñàkki mébét kenn mënta ñàkki mébét kenn mënta jot mébétam. loo am amit du la tee am solo say wuta am. loo bëgg yi di ko wut sooy am ko gis lu taxaw amul ci nit ñi ku am lam bëgg lépp ci xolam. ku am na sant te moom ku ñàkk sant te moom julli dafay gëm boroomam gëm itam dagalam. ñëpp maase am mënta am ñëpp maase ñàkk du am. yéem naa ko ju xanti woo am rek ci gum ci anam. te nit ki lay tax ñu daal koy teg ci kaw di ko naw kenn dootu gis ayibam kenn dootu gëj fa këram. loolooy alal na ko am ak nu mu ko mën di amee fu mu jëm ñu daal ko te buy wax ñëpp déglu waxam. ak ñàkk nag ko mu dal tey boo yeboo bañ a wax loo wax ñu weddi te loo def ñëpp daal ne accam. doylal borom bi te féeteeg moom lelum def gën duniyaa du kër diir bu gàtt mbir yi dal di xajam. ak doylu waaju ko am wallahi am na lu rëy ku ñàkk ak doylu jàmmam jeex na fu mu mën a jëm. xëy añ di ndékk di reer chaque jour di tëdd di nelaw ci lal bu nooy loolu doy na cant doy na ngërëm. ngir am na ñooñ bu ñu ndekkee mbaa ñu reer duñu añ teewul ñu mun xam ne yàlla bëggee noonu mbiram. tuub naa ci yàlla te koy ñaan njëggal ak ngërëmam te lépp luñ dugg yi yàlla nañ ci génn ki ndam. suma xol yàlla na ci buur génnee tilim ak itar feesal ko ak bëgg sëñ Tuubaa te sax ci mbégam. sallallahu wa sallam rabbil arshi malikuna ala nabi ak it saabaam yu ñëw yata xam. sallallahu wa sallam rabbil arshi malikuna ala nabi ak it saabaam yu ñëw yata xam.